waaw ndeysaan sama jigéen max waa damaa nekk laa fan direct nag ndeysaan waa dégg loolu yow ay waay dëgg du ay kele bëgg doo ko sama xarit bi doo laa woon ay waay laal yow na ngi nii ngay de waali balaa ko sekk l'incontournable noo bëgg ndoo ko kontaan naa de tey bëgg doo ko ci mi réew barku yonent bi doo ñoom te duñu yow doo ñamoro waaw dañ nuyu nag waa ñëpp nag ndeysaan ñu nuyu max laal yoon di faramaane toos ji Mbay Fall di bëgg Baye Massamba Diop ak Grand Do Diagne ñëpp daal waa Paris ñëpp Thier ñëpp daal di wax tamit ndeysaan yéen a ngi en direct si page Facebook Bëgg Ndongo la bi di synchronisé ak tamit ndeysaan Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo tey nag nekk Korité macha allah may baal ak gars yi fas yeeg ñëpp waaw ndeysaan vidéo bi ngeen seetaan nii après bi incha allah dinañ dugal tamit ci Facebook bi den ci sama YouTube bi muy Bëgg Ndongo TV international nga mën a am foofu muy bëggee gars yi di wax tamit loolu noonu sëñ Fallou Mbacke yàlla na ko yàlla yërëm fu mu nekk di nuyu ñëpp nag di nuyu suñu sëriñ si Ndam Diouf la may la may bi di nuyu ñëpp daal grand ji ñaar di nuyu toos ji Mbay Fall ñëpp daal bàyyiwuma kenn dama nekk laay fan rek nii di bëggee gars yëpp di nuyu tamit Mame Cheikh Niang le petit frère di Ndongo di nuyu Pa Abdou Thiat waaw di nuyu ñëpp daal sama tóndoo Salem Mbay ñëpp bàyyiwuma kenn képp kuy fas Ndongo Lo képp kuy bëgg Ndongo Lo fekk naa la fa nga nekk man la jabal loxo dina wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dina wax baal ma ak yàlla baal dàqal ñu ko naa risque àdduna bi yëpp yàlla may ñu wér ak xéewal beaucoup dara sa jaajëf gars yi gars yi di wax tamit gars yi ku dugg rek na partage ku dugg partage ñu mën a jàkkaarloo tamit def spécial ndéwén na baalante ak waaw ku dugg rek partage ku dugg rek mën na partage ku dugg partage séddale séddoo waaw dama bëgg nag tey gars yi soo bi may teg nii Mame Cheikh Niang le petit frère de Ndongo Lo l'homme infatigable l'homme qui n'a jamais reculé ma bëgg nag su ma tegee soo ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ku ne xam na tey Korité la ma ñëw defal leen live en direct loolu du ay fo comme ni Sénégal di waxee rek su yónnee na boofu yaa etitaakum looy def na nga ko man mais ki kay man ak ki nga jéem du benn di wax tamit ne quand c'est important sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo télé bi raw télé bi jiitu loolu la yàlla def macha allah muy chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international yéen a ngi ci en direct may dem ba diwaanu Espagne bi nuyu soxna Nabou Guèye ba ko nuyu bu baax a baax ak Abdoulaye Guèye ak waa Espagne bi ñëpp parce que ñoom ndeysaan télé bi rek lañu seetaan Bëgg Ndongo TV rek la ñuy seetaan mu leen nuyu bu baax a baax di nuyu tamit ndeysaan Papa Sène Sène Thial Demba Sène waaw ñëpp daal di nuyu Cheikh Diagne naan borom Mauritania di ko nuyu bu baax di nuyu waa VIP Sonia famille di nuyu Mame Cheikh Niang di nuyu Pa Abdou Thiat di nuyu tamit aussi encore tamit ndeysaan Abdou Touré borom Marakiya waaw ñëpp daal Ginzo perfect maa ngi nuyu bu baax a baax borom Marakiya ñëpp wax tamit ngeen teewlu son bu baax a baax Mame Cheikh Niang daan na commencé si yaayam def ko live en direct bu nga xam ne xale bi ndeysaan macha allah bëri ko ci mbaram la pousse mu dem di bëgg gaay bu baax a baax parce que tamit ndeysaan ginnaaw yàlla moo gis suñu Ndongo Lo man bëgg Ndongo de wax dëgg fa yàlla muy bëgg Ndongo Lo mais à part Ndongo Lo nag Mame Cheikh Niang la parce que tamit la sa mag rek moo koy jël déglu leen Mame Cheikh Niang waaw Suma yaay boy bale yaay boy fal ko yaay dogo lay boy fale
sogodo rëddugu si àddunaay ñàkk gaay ci sunu di góorgóorloo kàttangeen di tekki teral la ndek yoo doo ko teewee du tax ma bàyyi ko yaya asmaane du tax ma mësa xaar am nga ay njaboot yaya asmaane si bëgg sa yaay sa loxo aduna bu doon jigéen waaw ndeysaan say ma xëy bàyyi baax ko Ablaye Faye laay dégg bu baax a baax borom buuf ndeysaan lépp bu baax ndeysaan lom dëgg na maa lay déggee bu baax a baax la nuyu borom buuf puy ndeysaan maa lay déggee bu baax a baax la nuyu di wax ne nuyu ma Albert waaw di nuyu bu baax a baax di nuyu say soxna macha allah Ablaye Faye sama grand frère borom baax yàgg maa taxaw nekk bu baax borom buuf puy ma koy may nag waa buuf bi ñëpp waaw buuf puy buuf mbaaleen buuf loolu ñëpp daal bàyyiwuma kenn yéen moom macha allah ñu baax ngeen waaw xam naa sax confinement bi la ak yaa ma gën a xam tëj yoon yi mais si kàttan yàlla ren damaa doon suma koré rek ba janaan yoon ma ñëw dugg boobu seet si leen mais ni mu demee la ma lay dégg bu baax di wax tamit ndeysaan nuyu ma Albert nuyu ma ñëpp waaw di la baalu àq di wax tamit yàlla boole baal tey nag nekk korité ma ñëw tamit fii ci live en direct bi ci chaîne bu mag bi di chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chaîne télévision bi teewal Ndongo Lo waaw ma ñëw ne di balante ak gaay ak ñëpp ak fan si Ndongo Lo ñëpp di la wax Ablaye Faye maa lay dégg bu baax a baax Ablaye Faye moo bëgg yaayam di wax tamit suñu yaay ja yal na yàlla yërëm waaw ndeysaan di bëgg ñëpp di wax tamit Ndongo Lo suñu fan suñu yàlla yërëm di bëgg ñëpp daal di wax ne affaire yaa noonu gars yi bu dugg rek partager Laye Faye waaw jaajëf maa ngi préparé le 2 juin waaw le 2 juin nag la kii bi de la école tijji de yéen maître yi moom le 2 juin la école tijji ma lay bëgg bu baax a baax Ablaye Faye doo ca sa wàcc waaye sama grand bu baax yàgg maa taxaw yàgg maa jàppale jaajëf Laye su doon ba naane lu ma yële du ma sangoo yi mama ndeysaan loo ma sa dee ma ko gëne si du ma la ma dara aduna dara waru kaay bee wara buur war ba doolo yóbbu sama yaay ndeysaan Jubi ñoom bi suñu yaay joo ku amul yaay di nga jooy yow suma yaay booy faale ku am ku mel ni jay na ma faale joo ku amul maam googo loo dee ci jooy yaay booy ku mel ni ñaam rek loo wala joo suma yaay Tos jili mbay ba le ba waaw mam jox la wax kay wuy le suma yaay marito maslalian di framare no ku am yawa framare loo te di jooy Abdou Gueye bay barku fi man na bay bay borom ko fi ay bëgg ji Abdou am na yërmande si bëgg sa yaay booy sa loxo sa booy suma yaay booy suma yaay booy suma yaay marento yaay dogodo yaay tala la jooy yaay boy fale mareto yo suma yaay yo sunu yaay sunu yaay yaay boy
Mareto, Mareto, sunu yaay ay boy. Mareto, yo sunu yaay Mareto, waaw waaw ndeysaan yéen a gisandoo tamit ndeysaan live en direct bi ndeysaan yéen a ko gisandoo waaw Khadim Diouf maa ngi la béggee partagé leen Dulu na partagé ngeen Witlay joy sumaya ifale waaw sumaya iboy sumaya ifale ya iboy ifale Mareto sumaya jela ifale Sumaya boy fale Sumaya boy Mareto ya boy damay daw di sogoto retugu si adunay yakiya kisuna di gorgorlo dandage ngite kiteralla Reke yondo ko tewe mamai waaw Sumaya boy vale Ya boy vale to Ya yondo partagé Nek naw di sogodo retugu si adunay ñaki yaay ci sino gars yi partagé leen rek di gorgorlo tandage di tekki teralla ndeko yo do ko tewe du tam mama yaya asule du tam musaka gars yi partagé rek yaya asule sino bisa yay sa loxo aduna su doon jigéen day ma xëy bàyyi baaxo su doon banaane lu ma yëngu du ma sàmmoo gars yi partagé séddale séddoo lu ma sa dee ma ko gënee partagé aduna dara waru kaay bee yàlla bu wër ba doolo yóbbu sama waaw ñoo fi sunu yaay ñoo ni jooy ku amul yaay di nga jooy yow gars yi partagé rek partagé
Ase. Sedale sedo. Oh wow. Kay partage rek. Alaaji Fall. Alaaji Fall partage li wala. Adim Diouf partage sedale sedo ma ñëw ak yéen Ndongo Lo ak Diba Wow, Ablaye Wade
waaw pare tamit tey ndeysaan ñu ngi tamit ndeysaan ci jour de Korité may jàkkaarloo ak yéen dafa nooyal ak yéen tamit laay fan direct tamit ndeysaan nga xam ne nii ndeysaan tamit macha allah aw ma seen fay ku ci mel ne ay Ablaye Wade Khadim Diouf ak El Hadji Faye di wax tamit gars yi rek li mu ne ma sagal rek bu dara loolu émission bi ñoo ko bokk képp ku ci bëgg participer tamit mën nga maa woo ci 77 421 39 114 mooy numéro WhatsApp bi soo woowee daana décoller en direct nga wax sa xalaat ak noo gisee émission bi képp tamit ku mënul jaar ci WhatsApp bi mën nga ma woo par MSN sama Facebook bu ma ci woowee rek par MSN rek ma décoller la waaw jàll la en direct macha allah appareil yaa ngi nii macha allah li nga naan koy kóol yaa ngi nii boo ma woowee naa la jël am na kuy woote am na kuy woote waaw ndeysaan waaw asalaamaaleykum maa ngi lay bëgg baax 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 ndeysaan les téléspectateurs di Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo maa ngi ziar baax baax wax ndeysaan ku dugg rek na partagé comme nii di wax tamit ndeysaan maa ngi nuyu bu baax a baax ñoom Tons Biri Mbaye Fall waa Paris ak ñu Baye Massamba Diop Grand Do Diagne Baye Massamba Diop Max la Lion di Framaren ñu nekk online bi ñëpp maa ngi di bëggee di wax ne gars yi ku dugg rek na partagé ku dugg na partagé ku dugg na partagé ku dugg rek na séddale séddoo parce que ñu ngi doon séddale séddoo lay xam tey nag suñu Korité nag ma ñëw def live en direct fas yéene baalute ak ñëpp ku lu fu am di jàmm nekk ku lu fu soppe nekk ku lu fu sama xarit di xarit Bëgg Ndongo international nekk fekk naa fa nga nekk ma ne la jàpp loo xam ne la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Male maa ngi laa ziar maa ngi lay fay maa ngi lay bëgg baax a baax di wax yow partagé ku dugg rek na partagé waaw maa ngi nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn waaw tey nag spécial ndéwénal Korité la ñu ko defee fii ci studio Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo waaw tamit ma ñëw ci def ko ànd si ak télévision ma bokk di télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo nga xam ne après vidéo bi lay jàll foofu muy bëggee gars yi bu baax a baax di biir suñu sëriñ si Ndam Diouf la may bi di ko bëggee di bëggee ñëpp daal di wax ni gars yi comme nii la ko gën a partagé di jokko bu baax a baax yow waaye parce que am na waaw Ndongo Sow
grand Ousmane Diouf maa ngi ziar le grand maître partage ñàkk teggin Indi jooj waaw kii nag mooy Thiat Seck ki ma tënk nii mooy Thiat Seck nga xam ne sant bi macha allah wax dëgg fa yàlla fa ndongo la demoon tànkam moo ko teg tànkam fii ci banlieue bi nag di lam si banlieue yi nag macha allah bokk na ci grand yi mën a woy wax dëgg yàlla xam ne sant bu baax la jox ma ko ñaan dërëm moo njëkk a taxaw osé woy ma daal ni bëgg ndonga muy son bi jëlal son bu baax a baax après tamit xam naa mu ngi seetaan moom Thiat Seck parce que moom chaîne bi lay seetaan muy chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international mooy wax moom Thiat Seck amal jàmm bu baax a baax di la wax maa lay baal àq ci côté yi di la wax amal jàmm bu baax a baax daal lépp loo bëgg sa dund si wàllu aar bi yaa ko xam yàlla na yàlla may wax dëgg yàlla Bëgg Ndongo yorul dara ay millions yorul tous dara yorul waaye tamit bu la nit ki defee lu baax ñu tee wax ko macha allah li ma way ba tey moo fi des waaw loolu ba tey moo fi des macha allah loolu trop ma lay déglu baax a baax a baax macha allah kon nañ àndewul Thiat Seck Thiat ngari waaw waaw
ndeysaan ma ciy nuyu rek bu baax a baax tamit ndeysaan waa groupe VIP sa ñaar famille di ci nuyu maam Cheikh Niang lépp di faral Ndongo Lo Ba Abdou Thiat di ci nuyu ñëpp ndeysaan fi tamit ndeysaan macha allah ndeysaan gis nga loolu tamit ndeysaan Thiat Seck woy Thiat Seck li mu woy ndeysaan doy na mu woy ko Ababacar Mbaye Thiam woy ko tamit bëgg ndongo ndeysaan Thiat li ma woy dafa roy ba tey moo fi des Thiat Seck mu lay bëgg bu baax a baax ma lay bëgg bu baax a baax yow Thiat Seck dina wax xamal jàmm bu baax a baax Serigne Fallou yow moom ca kaw rek parce que yaa woy bëgg ndongo l'international te man moom xam nga rek ku ma dóor damay fayu ndeysaan waaw ñu leen trop wax ndeysaan tey nag spécial Korité ndewanal ndeysaan tey fii ci studio Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo ma ciy bëggee gars yi bu baax a baax di wax tamit émission Ndongo Lo ba faw incha allah xam naa dimanche prochain dañu ko indi bis ko jaase ko weer Serigne Mor Fall doomu yaayu ji li ma jooyloo ndeysaan Thiat li mooy ni moo ma jooyloo déglu leen lii bu baax a baax lii moo ma jooyloo li daf ma jooyloo parce que dafa ne Mbaye Thiam doomu yaayu bëgg ndongo pare nës foofu wax ji nag bëgg ndongo lo bëgg ndongo lo gars yi déglu leen lii bu baax a baax doomu yaay bëgg ndongo dana waar Thiat dafa jàmm ku dugg rek na partagé gars yi xam naa nag dañuy ñëw rek def tamit suñu cappaandaw émission dañuy ñëw rek def suñu cappaandaw émission parce que lu neex doy bii laay tàggatoo rek waaw damay ñëw fes mes ñëw dem ndeysaan di baal ñëpp ak di wax tamit fi laa ñëw tàggatoo ak yéen xam naa incha allah ba beneen yoon tey nag nekkoon seen spécial ndewanal ak kan ak seen xarit bëgg ndongo waaw seen xarit seen gain la ñëw tàggatoo ak yéen fii nag di wax incha allah tamit kon caaw rek ñu tàggatoo ak mu ne ko incha allah xam naa tamit bul sonn du yàgg dara xam naa émission ma boobu te émission Ndongo Lo ba faw tous les dimanches dañu ko ñëw indi ko bis ko waaw tamit defaat ko incha allah waxtaan si ak yéen teg ay Ndongo Lo parce que incha allah liggéeyu Ndongo Lo du ko mës a jóg Ndongo Lo ba faw may nuyu tamit ñu nekkoon ci online bi ñëpp resté connecté di ma seetaan di ma siiw ma leen nuyu baax a baax ñu jot a jaar ko ci mel ne am naa fay borom boobu Xaadim Diouf Ousmane Diouf ñëpp daal bàyyiwuma kenn am naa nag lu neex bu doy dañu koy dog ba beneen yoon mooy bëgg gars yi bu baax a baax di bëgg nag les téléspectateurs di Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo muy bëgg gars yëpp di bëgg nag soxna Nabou borom Espagne di bëgg tamit Ablaye Gaye borom Espagne Papa Sène di bëgg Mbaye Thiam bii nga xam ne Thiat Seck moo doon woy di bëgg tamit ndeysaan maam Cheikh Niang Pa Abdou Thiat ñëpp di wax tamit yaa ngi def ñëpp jàmm waaw tey rek nekkoon spécial ndewanal Korité ñu ñëw jàkkaarloo man ak yéen rek def benn waxtaan ak yéen xam nga temps yi defoon naa xaw a raadu trop moo tax tey ñu def live en direct bi nii muy bëgg ñëpp di wax tamit ndeysaan dëgg la Ndongo Lo ma ñëw soo mee tàggatoo ak yéen mu ne ko seen émission bi daan daw tous les dimanches muy émission Ndongo Lo ba faw incha allah comme ko nañ ci jàmm ak salaam daañu ñëw indi ko bis ko
di ko defaat di ko animé di ko teg fi ñu ko daan tegaat live en direct dara duñ réer ci teg son yi teg tamit ndeysaan vraiment tamit concept yi parce que mbirum animation lu teg ay son rek di kandan di waxtaan maanaam teg son la teg concept wax ji paroles yi mu am solo ñu jàngat ko waxtaanee ko parce que ku ne xam na ne artistes yi fii Sénégal njaay woykat yi bëri nañ trop am na ay 1080 nangam sangam woykat waaye seeni paroles yëpp tey boo ko jëloon tey di ko définir par benn ay paroles yu amul njëriñ la waaye Ndongo Lo ku ne xam ne lépp lu mos a woy rek njëriñ la téere la jàngat la ba tax na moo tax duñ bëgg a jógee Ndongo Lo ba faw incha allah daa ngi ñëwaat seen émission Ndongo Lo ba faw tous les dimanches ñëw indi ko di ko waxtaanee parce que ay paroles macha allah lépp a am njëriñ lépp riis bëgg gars yi bu baax a baax di wax tamit gars yi bonne fête de Korité may baalu ñëpp ak wax ni baal naa ñëpp ak yal na yàlla boole baal ñu teewe ko ay déwén yu bëree bëri yàlla yokk xéwal yi ndeysaan déwén tamit dàqal ñu ren jii parce que ren jii ku ne xam na ne mbas mi macha allah dugg na fu ne gis nga ndeysaan suñu mbokku baykat yi ñu ngi war a dem dëkk ba pour war a bay ji vraiment mënuñoo dem parce que suñu mbokku muur yi ñu ngi au niveau de Europe ñu war a circuler dëgg ñu ko circuler vraiment may déggee ñëpp di wax tamit yàlla dàq mbas mi dàqal ñu ko bu baax a baax mosul ñu ci dàqal ñu ko ci monde beeg fépp mu jóge fépp ba ku nekk mën di wax say activité xéewal lépp Wassare saawaan baawaan te déwén moom yàlla nañu dàqal ren yàlla may ñu fekke ak tal may ñu tamit gudd fan ak tamit wér-gu-yaram ak beaucoup d'argent. waaw ndeysaan gis ngeen xam naa fi la ñuy tàggatoo rek fi moo nekk suñu jëppaandaw émission rek ndeysaan xam naa ba beneen dimanche incha allah may baalu ñëpp rek yàlla ko xéwal waaw di wax tamit ndeysaan ñu ngi suñu cappaandaw émission xam naa dig daje rek caaw bye rek ba beneen numéro di wax tamit yéen mbokki téléspectateur bi bëgg Ndongo TV international ci chaîne YouTube bi ndeysaan restez connecté rek chaîne YouTube mu ngi noonu yéen a ngi noonu live internet yaa ngi noonu di wax tamit baal naa ñëpp àq dama ñëpp baal àq ñu def ay doon yu bëree bëri yàlla yokk xéwal yeeg lépp tey nag dama doon def benn spécial ndéwénal rek baalante àq may bëgg ñëpp daal di wax gars yi caaw bye gars yi jaajëf ok gars yi jaajëf merci gars yi ma demoon ma toog daa mel ne seet naa ci kii bi ndeysaan 5 téléspectateurs commentaire leen ma demoon ma toog sama gars yi ma dem wala ma toog su ngeen waxee ma dem wala ma toog sama gars yi wax leen ma dem wala ma toog émission bi jeex na yeera ma dem wala ma toog sama gars yi wax leen waaw ma dem wala ma toog lu neex du doy te du kay doog ba beneen yoon su beneen yoon lay gën a neex lu neex du doy te du kay doog waa ba beneen yoon su beneen yoon lay gën a neex lu neex du doy te du kay doog waa ba beneen yoon su beneen yoon lay gën a neex lu neex du doy
danu koy dog ba beneen yoon su beneen yoon lay gën a neex waa groupe VIP Mame Cheikh Niang famille ziar naa leen waa kër Ndongo Lo Touba ziar naa leen képp kuy fan su Ndongo Lo bëgg naa la Mame Cheikh Niang le petit frère de Ndongo Lo maa ngi lay ziare Pape Abdou Dia le petit frère de Ndongo Lo maa ngi leen di ziare kon gars yi ciao ciao bye bye